salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di ñaanal mbokk yëpp di ñaanal réew mi Sénégal di ñaanal àdduna bi yëpp yàlla musal ñu ci fitna bi am ci àdduna bi en ce moment coronavirus bi nga xam ni instant bi dafa nekk un grand problème pour l'humanité dans sa globalité waaw ñi nga xam ni feebar bi daf leen dab ñoo ngi ñaan yàlla aar leen yàlla may leen saafara ñi nga xam ne aussi am nañu ay mbokk wala kii ñu ngi leen di ñaanal bu baax aussi di ñaanal Bokar salaamaaleykum di ñaanal aussi ñi nga xam ni dañu peut-être kii bi teg na leen fitna xaw leen stressé ba yàlla may leen sakina yàlla musal leen daal yàlla may ñu tranquillité ci xol ak ci lépp esprit beeg lépp incha allah comme li ñu ko waxee woon xam ngeen stress moom dafay yokk feebar bi lenn ci éléments yi koy gën a mën a may doole stress ci la bokk tey nag dañ bëgg wax ci coronavirus fii ci Amérique parce que waaw Mamadou Wade salaamaaleykum fii ci Espagne coronavirus bi dafa nekk di maanaam Espagne dama jum Amérique bu am nga mooy Kumba nuyu naa la Kumba Keita mooy première puissance mondiale n'est-ce pas ñëpp kii Amérique ndax seen doole ñoom tamit ñu daan bàqoo tamit doole boobu n'est-ce pas Amérique yàlla moo leen ko def nag yàlla am na ñu fi bëri ñu fi jaar ñoo xam ne yàlla dafa joxoon na leen doole te defe naa peut-être nekkatuñ fi am na lu ñu def daal ba xaw ma nag waxuma nag dafa am rapport ak virus yeeg yooyu mais pour dire que yàlla rek moo fi nekk moom rek moo fi am doole keneen du fi dara seul le créateur et tout le reste nekk créature waaw léegi bëggoon wane ay image fii ci Amérique benn waay bu dëkk lii Brooklyn la boo xam naa am na ñu ko peut-être ñu ko jot a jot pour ñu xam comment c'est sérieux après nag ñu wax ak suñu mbokk yi. This is for real, y'all. This is for real. This is for real. This is Brooklyn, y'all. Family, y'all take it serious. Y'all take this thing real serious, y'all. This is for real. This is for real, y'all. This is for real. This is real. This is right here in Brooklyn. This is right at Brooklyn Hospital. Y'all, this is for real. They put the bodies in 18-wheeler, y'all. Okay. Please stay inside. This is for real. Samba Kor waaw xam nga yow moom xam nga la mooy 18-wheelers right donc waa ji li muy wax dafay wax nit yi ne pour ñi nga xam ne dañu jël feebar bi di ko jàppee lu dul dara première puissance mondiale tey lii moo fi am xam nga ndax yéen a ngi gis image yi bu baax mais bon xaaral mu gën a leer. There's a truck that we're gonna put fucking bodies in, bro. Look at this shit, man. Bodies. This is full up with bodies. The second load. It's crazy. I'll show y'all this motherfucker. It's crazy. Ok lii bon bëgguma kii trop après xam naa dinañ ko partagé xam naa sax déjà moo ngi daw ci réseaux sociaux yi pour ngeen comprendre ok gisu leen ko Cheikhou Diop nee na on ne voit pas donc bon peut-être boo ko sorilee di ngeen gis peut-être dama jege kii bi trop xaar ma xool anyway après naa ko partagé ngeen am une xam léegi yéen a ngi gis wala lumière bi la peut-être je sais pas.
ok lumière bi la fi ma nekk la parce que ci oto bi la nekk ni ci biti bon dinaa ko poster après dinaa ko poster ci sama mur naa ko poster bon nañ ko partager ñu ko jot aussi mën nañ ko partager pour dire que lii Amérique la amee mooy Brooklyn hôpital Brooklyn ok dañoo dem ba oto yi nga xam ni ñoom bon parce que ñun ci la ñuy liggéey riif yàgg bon pour ñu nekkoon yàgg nekk truck driver peut-être man def naa ay 14 ans yi 15 ans donc ñun oto yii nii camion yooyu trailer bi li ñuy wax trailer bi mooy ci ginnaaw dafa am bu tudd riif am dry van am yeneen ak yeneen mooy bon dry van mooy bi nga xam ni marchandise bon boo xam ni soxlawul seddal lay yóbbu mais riif bi mooy frigorifique bi n'est-ce pas loolu am na Sénégal am na fépp ñëpp ko am right mais dañoo dem ba dëkk bi nga xam ni dafa bëri ambulance bëri ay kii muy Amérique ñu dem ba maintenant corps yi les corps tellement nit yu dee dañoo bëri hôpital Brooklyn boobu corps yi dañ ko mujjee di ko def ci ay kii camion frigorifique pour dem évacuer leen pour débarrasser wu ci donc loolu moo am tey biir Amérique mooy camion frigorifique la ñu jël def ci ay corps tellement ñi dee dañoo bëri hôpital bëri biir New York moom instant bi dafa jaxasoo trop waaw New York moom dafa jaxasoo comme ni ngeen gisee image yi xam nga bu ñu demee ba première puissance mondiale dem ba jël ay corps camion yi nga xam ne ñun ci lañ daan def ay lekk pour yóbbul ko doomu aadama yi pour délivrer ak yooyu ñu dem ba camion yooyu léegi ñu ciy def yaa def grand Ousmane à vous aussi ah maa ngi lay c'est-à-dire yàgg na grand Ousmane Dramé conscientisation ñoo ngi saluer votre engagement et tout aussi quoi bon yéen moom j'espère que moom New York la nekk grand Ousmane ñu koy kii di leen ñaanal yal na leen yàlla aar yal na leen yàlla aar yéen waa New York surtout donc ñuy gis ne rek lii bu amee ce qui veut dire que ça fait peur quoi lii ça fait donc affaire bi du affaire de doole du affaire de bu doon loolu tey Amérique du toll fi mu toll tey bon ci misaal dama expliquer ci misaal pourquoi aussi ñu war a def attention ci yenn yi mooy surtout sénégalais yi nekk Amérique laay waxal xam nga ñi may waxal mooy ñi nekk ci salon yi après naa expliquer nan la mbir mi demee mooy suñu mbokk yi dafa am suñuy mbokk yu jigéen yu bëri yoo xam ni tey fi ñuy gañee seen fi ñuy amee tuuti lu ñu jox seen famille parce que wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu boo leen fekkee ci salon yi yàgg naa ko wax boo leen fekkee différence entre boo leen fekkee ñu toog ci salon yi ak boo leen fekkee ñu toog ci xew yi boo leen fekkee ci salon yi doo mën a gis seen rafetaay comme la femme sénégalaise dafa rafet macha allah mën a togg et tout loolu moom mooy suñu identité right mais boo leen fekkee salon yi sax doo leen xàmmee ndax seen njàmbaarte ndax seen sol tenue de combat pour xeex te loolu yëpp pour dimbali seen njaboot Sénégal ñoom boo xoolee ñu bëri macha allah ñoo ngi réaliser ay mbir biir Sénégal ñoom ñu ci gën a bëri ci ñoom ndax seen nekk ay jàmbaar te loolu moom il faut ñu saluer leen ci loolu xam nga donc moo tax il est important situation bu demee nii bu amee ñu wax ak ñoom ñu xool na la leen di mën a conseiller mën na am bon xam nañ li ñuy wax ñun xam nañ ko ñoom xam nañ ko ba pare man Nassour mën na am ñoom xam nañ ko mais tamit conseil du doy yàlla daf ñuy conseiller ci alxuraan bi mais lan lay def dafa wax chaque instant de leen jàng alxuraan donc ñu déglu ay conseil am donc conseil dañ ko war a di répéter donc ñoom daf si am ñoo xam ne malheureusement amuñu këyit bëri na ci ñoom ñu amul këyit bëri na si ñoom ñoo xam ne amuñu këyit aussi clandestinement la ñuy liggéey ci salon yi mais tamit ñoom liggéey bi ñuy liggéey mën nañ ko defee seeni kër donc dañ leen di wax rek ñoom ngir yàlla li laay war a suuli bu leen alal ji jaral ngeen di jël ay clients seen biir kër yi bu leen alal bi jaral parce que client bi virus bi dafay toog mën na toog ci nit ki 14 jours avant muy manifester wu mën na nekk ci nit ki di nelaw 14 jours avant symptômes yi di génn donc mën ngeen am benn client bi toog yéen ngeen koy litt par exemple seen biir kër yi parce que seen biir kër yi da ngeen fa nekk seen i doom seen i njaboot donc mën na client mën na ko am mu nekk ci 14 jours yooyu fekk moom xamul ne sax daf feebar xam nga lan la ñuy wax mooy client bi da sëqatul fekk wallahi yàlla xam ne moo ngi yor virus bi lan mooy tax mu nekk problème il faut ngeen comprendre loolu
tey jii ñëpp a ngi wax chloroquine ok daf koy faj mais problème bi mooy dafa mel ni bon ci misaal nga am ay mbóot sa biir kër am ay mbóot right léegi yow pourtant am nga yotox am nga ay produits pour rey bi reet boobu xaw ma pour rey ay mbóot am nga arme bi ngay xaw utiliser contre mbóot yi mais bu fekkee ni léegi yow da ngay toog pendant nga gis mbóot yi di kii nga toog pendant 1 mois nga gis mbóot yi après nga di garaawul dans 1 mois dinaa rey mbóot yi parce que yor naa lu ma ko reyee mais boo toogee jël sa temps 1 mois boobu boo ñëwee nga fekk kër gi yëpp nekkaat mbóot mais est-ce que di nga ko contrôler ti mais doo ko mën a contrôler loolu mooy problème bi ak virus bii nii problème de contrôle la léegi xam nga ñun dañoo ne mbóot buy jur peut-être bu si gis mbóot bu jurandoo 100 n'est-ce pas mais virus bi duplication lay juree moom dafay ok comme pirate la mel pirate boo xam ni dañu comme pirate yi ni ñu daan def gis benn bateau buy daw ci àll bi ci biir géej gi ñu ñëw hijack bateau bi wala avion génn seeni arme jox gars yi ne li ñu bëgg yéen jox lañu seen alal yëpp jox lañu kii mooy hijacking boobu lay virus bi loolu lay def yaramu nit dafa am ay milliards de cellules yuy judd chaque minute ay milliards di dee virus bi bu duggee si yaram dafay wax système waxoon naa leen ko fi keroog dem si ñëw parce que c'est important virus bi ni muy multiplier woo mooy mais dafay ñëw dugg comme que cellules yi par milliards ay millions ñooy judd et puis genre cellule bu nekk moo am ci système bi genre cellule bu nekk moo am cellule pulmonaire yi peut-être moom foofu lay kii mais li muy def mooy day jàpp système bi ne ko yow au lieu ngay def sa liggéey bi nga daan def bi nga xam moom la yàlla def loo yow cellule maanaam ADN yi expliqué woon naa ko ba ARN yeeg ba fi muy jaare ci acide aminé yi jóge acide aminé yi ak ARN de transfert yeeg messager yi bon messager yi ensuite de transfert yi ba dem ci cytoplasme bi ni mu fay nekkee dem ci ribosome yi pour ñu xam langage scientifique bon peut-être science naturelle boobu ba dem ci ribosome yi xam nga après nekkaat ay protéines yooyu noonu loolu la yàlla def ne loolu géey boobu la cellule bi war a def léegi nag moom virus bi coronavirus bu duggee ci biir système bi day wax système bi bul defati liggéey boobu xam nga ban liggéey laa def loo léegi parce que daf koy teg pistolet ci bopp ne ko léegi multiplier ma loolu mooy sa liggéey léegi nag cellules yi dañu mujjee di machine bi daan defar meew léegi day mujjee defar poison bi koy rey moom par exemple bu fekkee ni cellule bi benn machine la bu daan defar par exemple benn produit nañ jël tamaate benn produit bu daan defar tamaate bu fa duggee daf ko daan léegi daf koy teg pistolet ci bopp ne ko doo defarati tamaate léegi coronavirus ngay defar donc imaginez ngeen bu fekkee ne ay millions ñooy juddu mais ñaata millions de coronavirus donc lay defar ñaata millions donc problème bi mooy ak ni muy contagion bi système bi muy wàllante bi nu mu gaawee mais rapidement dafay bu ñu nelawee tuuti rek kenn dootu ko mën a contrôler en fait problème bi problème de contrôle la ndax vitesse de propagation bi moo gaaw ak ni muy dupliquer wu c'est bon xam nañ virus yi nit ñi seen système xam nañ ko donc mais moom en plus de loolu ni muy wàllante bi nu mu gaawee loolu mooy problème bi ak virus bi donc problème bi c'est pas seulement ay am nañu coronavirus am nañu chloroquine waaw mën nañ ko faj yàlla nañu xam nga non mais première chose mooy pour ñu arrêter système bi mu fonctionner noonu pour ñu arrêter moom mu atteindre ay objectifs am loolu moo tax ñu ne nit yi isoler leen cellule bi man yàlla nañ ci yàlla musal ñu ñëpp kenn si ñun bu ko amoon ma am ko par exemple mais bu ma nekkee ak sama njaboot dama leen koy wàll parce que sama njaboot ñoom ku ñu nekk en contact ñu wàll mais man léegi man may sacrifié wu ma isolé wu man kese le temps ñu xool nuñ may fajee ma bañ a nekk loolu moo tax ñuy waxi confinement loolu moo tax aussi man d'accorduma ci ñoom Macky Sall pour man affaire politique la li ñu def ni déjà di woo ñëpp ku nekk ñëw dugg ci palais bi xam nga mais président bi dañ ko war a protéger déjà moo war a protéger boppam mais ñëpp nga dugg ci palais parce que dañu politique ba léegi comme ni ko Donald Trump commencé woon ba ñu ne ko boo moytuwul 100 000 nit dinañ dee mu soog a commencé nekk nit xam nga donc nu muy wàllante bi loolu rek mooy problème bi donc Sénégal bu ñu ñëwee ñu ne ok ñëw leen ba suba 6 heures du matin ba 8 heures wàllante leen mais gis nga comme li ma expliqué ni est-ce que virus bi dina toog 6 heures du matin ba 8 heures ne du def dara non du demee noonu nit ñi waruñu nekk ñëpp a war a toog seen kër
ñëpp war a toog seen kër noonu rek lañ ko mën a arrêté mais bu fekkee ni maa ngi gis ay photo kii di ko publier ci page yu l'ancien ministre Thierno Alassane Sall mu wax fa lu pertinent defe naa am na keneen ko publier ci page am plutôt un jeune là bu nekk Rufisque je pense mu wax fa lu pertinent wane ay image yu charrette ay nit yu toog benn charrette parce que dañ leen di tiital 8 heures bu jotee policier dóoru policier yi moo tax ñoom il faut ñu daw gaaw dem ñibbi donc léegi tous les moyens sont bons pour que nga egg sa kër à temps donc ñi di entassé wu ci charrette donc loolu mooy gën a propager donc lan lañ dimbalee Sénégalais yi ah lan la ñu dimbali Sénégal ma Pape Samba dinaa ñëw ci truqueuse yi léegi boo ko fàttewul xam nga man yenn saa yi damay xaw a plané loolu moom ngeen jégal ma ci yenn saa yi moom damay xaw a distrait tuuti ok donc foofu la problème bi nekk xam nga ay naxey mbaay politiciens yi ñoom dañu ñëw seen i agenda rek tout le temps mais pour revenir ci suñu mbokk yi moodu yi am na ñoo xam ne ci ñun ci salon yooyu lañu yaakaaroon peut-être amuñu kayit peut-être mais ay soutien de famille lañu mais ñun dañoo am chance ñëpp a xamante en général autour de ay gàmmu autour de ay màggal autour de ay tour de famille autour de ay kii mais nemmee compte bi tamit affaire bi du jaar ci téléphone mooy il faut gars yi ku nekk di nemmee ko moromam xam ci lan la nekk ñu xool ndax am na ko amul lu mu lekk wala am na ko parce que tey jii am na benn stimulus bu kii benn package benn neexal bu gouvernement bi génne neexal bi c'est pour aider ñoom am nañ moyen quoi mais melul ni Sénégal mais dañoo ne ñi fil taxe ñoo koy am mais am na ñu fi bëri ñoo xam ne amuñu kayit ci donc mosuñu fayal taxe te ñoom ci par exemple salon bi laa jël ci salon bi lañ yaakaaroon pour mën a lekk te salon yi dafa slow anyway depuis bu yàgg du dëgg donc léegi ñooñu noonu mais heure bi mën na métti si ñoom quoi mën na métti si ñoom mais ñun sénégalais dañoo am benn problème mooy Amérique laa nekk bu méttee sax damay nëbbatu parce que gàcce la ma dem ba Amérique di wax ni man de am naa problème mu xaalis lu leen njëkk a xasee mooy yow année yi nga toog foofu yëpp dencoo dara duñ jéem a xool situation lan la parce que ñun dañoo xasante ci yooyu waaw waa ji lan la tabax lan la def mën na am moom année yi mu fa nekk yëpp parce que 5 familles lay gérer ndoo donc mënul tabax parce que ça dépend bu nekkee koo xam du yónnee dépense kooku mën na tabax lu ko neex mais dafa am ñu bëri ñoo xam ne malheureusement c'est ay famille polygame ñoom ak seen yërmande mais dañu dimbale noo nit yu bëri as tuut la ñuy denc donc situation bu demee nii yu demee nii bu amee am na y a de fortes chances ñoom ñu bañ a yor y a de fortes chances donc pour dimbalante ku nekk tamit booy def fii sabilillah ngay def quoi ku nekk booy def lii opportunité la pour nit ki dem àjjana situation yi demee nii yàlla toujours daf koy def fitna pour ñenn ñi mais daf koy def opportunité pour nit yi mën ci profiter pour def lu leen yóbbu àjjana ñu am ay tiyaaba ñun ñëpp dañu bàkkaar li efface suñu bàkkaar yi rek la ñuy wër dëgg donc situation yi dama ne dimbalante bi yéeween ci sa alal mën na la wallahi sauver ci lu bëri parce que opportunité dafa mel ni la grève des battu bu Ousmane Sembène yéen a ngi koy fàttaliku waa ji bi mu ñëwee je sais pas si vous en rappelez xam nga dafa ñëw pour ñu élire ko politicien la mu ñëw jëlee yalwaankat yëpp ci mbedd bi yalwaankat yëpp la jëlee ci mbedd bi far mu dem seeti benn sëriñ pour ñu réélire ko parce que moom loolu côté politique la woon dafa bëggoon ne way comme maire de Dakar ni muy raxasee Sénégal mbedd bi du ñu jox gars yi job après ne ambulant yi il faut ñu raxas Sénégal raxas Dakar affaire yooyu alors que en retour duñu leen offrir dara y a pas d'autre alternative yu leen di tegal dañ leen di dégager après faale wuñ ñoom ndax nañ lekkul duñ naan donc kooku loolu moo ko dal far moom dafa gëm mystique bi mu demee ba mu dem ci sëriñam yi léegi ñu wax ko dafa am sarax bu mu war a def mais sarax bi kan la koy jox mooy miskin yi la koy jox mooy borom mbattu yi bu ñu waxee la grève des battu parce que jamono yooyu mbattu mooy kokk yooyu noonu la ñi daan lekkee ay fondek yooyu xam je sais pas si vous en rappelez donc battu yooyu ñooñu ñi daan yalwaan moom lañ daan yor ñooñu nag yalwaankat yi mujj grève moom affaire yi mujj dal ci kawam donc benn instant situation bu nekk yàlla da ci indi ay opportunité mais tamit boo kiiwul mën na dalaat sa kaw mën na la nekkaat un problème par exemple nga daan nay nga bañ a profiter situation bi benn jour nga wéetoo ak say problème ak sa alal doo am koo ko jox
parce que confinement moo am mënoo génn américain kenn du génn vous savez ay exemple rek laay joxe donc nañu bàyyi xel ci loolu mooy nañu nem normalement sax consulat bi moo war a gérer job boobu moo waroon fexe Ablaye lii maa lay féliciter ci ñoom dañoo créer benn website boo xam ne dinañ mën a update ñi ci affaire coronavirus bi kii dispensaire bon j'ai oublié le nom du télédispensaire télédispensaire.com noonu la tudd donc sénégalais yi mel noonu comme Ablaye lii nekk France ma profiter ci pour promouvoir kiyam bi xam nga ñu bàyyi ci xel daal ku bëgg tamit am yenn mise à jour yi par rapport ak mën ngeen dem foofu télédispensaire.com ok dinañ am di nga am ay information par rapport ak coronavirus bi léegi xam naa nag nit ñi bëgg nañu xam tey jii fu ñu toll dafa am benn website bu tudd Worldometers bon world comme monde donc ma ëppale ko www comme Washington O comme octobre R comme Rwanda L comme Lamine D comme Daouda O comme octobre M comme Malik E comme élément T comme tomate E comme égat whatever R comme Rewande S comme Samba .info info slash mooy bi trait bii def nii mooy slash ok coronavirus Pape nuyu naa la ok www.worldometers.info /coronavirus ñi nekk Amérique surtout boo demee foofu di ngeen am chaque minute di ngeen am information yi ci nombre de dañ koy update chaque minute normalement nombre de décès yi am nombre de cas yi am nombre de lépp comme par exemple nii la bon xaw ma ndax di ngeen gis comme sànq je sais pas I don't even know xam nga bon je sais pas mais boo leen fa demee daal da ngeen gis nañ leen defalee coronavirus bi nombre de fois actif cas actifs yi da ngeen gis ñu expliqué 95% ñu expliqué tamit dëkk bu nekk ci adduna bi comme par exemple Amérique tey jii nii nii instant may wax ak yéen total cas yi moo ngi ci 158 550 nouveaux cas yi dem na ci 15 059 les nouveaux cas 15 059 ok waaw tey ñu ne dee ñu dee 2938 lañ toll tey 2938 lañ toll tey mooy total ñi dee mais ñi dee maanaam dee yu bees yu récent yi ñoo ngi ci 355 ñi wër ñi nga xam ne recover nañu ñoo ngi ci 5211 cas yi actif mooy cas yi nga xam ni nit ñi ñoo ngi ci waaw wax nga dëgg rek ma bind ko ok Jamila wax nga dëgg cas yu kii yi ñoo ngi ci ok ma bindal leen ko ci suuf pour après ngeen xool ko defe naa mooy gën a mais aussi c'est en anglais nañ leen wax lu nekk li muy signifier rek après ngeen nga xam di ngeen mën def di ngeen mën a lire chiffre moom 1 2 3 4 moom c'est adduna bi ñëpp a koy utiliser bon xaw ma chinois yi mais occidentaux yi ñoom ñëpp ni ñu koy utiliser lañ koy utiliser right donc léegi ok mbéy ma une seconde rek ma xool nu ma koy ok www.world Worldometers right ometers.com .info info / coronavirus ok moo ngi noonu fii update di ngeen gis courbe yi pour ñi nga xam bon peut-être ils sont plus scientifiques di ngeen gis xam nga dina lay jox update chaque fois xam nga bii tamit am na bu Rasoul Bamba Gueye joxe tamit covid visualizer.com ok bon ku ci am kii rek l'essentiel mooy képp ku am information ci genre mbir yi parce que il faut gars yi xool pourquoi lii am solo mooy
dina tax instant bi dañu ne par exemple Fayetteville North Carolina amagul cas ñu ne alhamdulilah mais dina tax mu nobul maa ngi lay nuyu dina tax nit ñi xam ku nekk fi nga dëkk nga mën a xam ndax ay cas am na fa wala amu fa xam nga we already did Amidou Dia bind nañ ko ci suuf pour ñi bëgg ki bind nañ ko quoi bind nañ leen website yi Mouhamadou Moustapha tamit kii na bind na ko aussi beneen website so il faut gars yi di xool lii il faut nit ñi di ko xool pour ku nekk fi nga dëkk nga xam li fa xew léegi nag pour terminer il faut tamit dama bëgg ñëw ci benn kii bu important mooy comment les gens ils disent tout le temps c'est vrai yàlla dafa créer leer créer lëndëm dafa créer garab bu nekk mu créer feebar bu nekk mu créer kii bi koy faj dëgg la mais nit ñi tamit dañu préparer ci seeni loxo ñoom li yàlla di ko yàlla di waxee nit ñi dafa am yoo xam ne ñoo koy defal seen bopp xam nga parce que yàlla wama asabaka min xasanatin fa min Allah right nee na tout bien qui t'atteint vient d'Allah mais wama asabaka min wama asabaka min xasanatin fa min Allah wama asabaka min lan la woon encore maa ngi fàtte naa aaya bi ok loolu la woon bon mais xasanatin fa min Allah wama fàtte naa ko anyway dañoo commencé màgget moo ngi suratul Nisa verset 77 ok verset 77 sura Nisa ok léegi peut-être avant ñuy pare ma fàttali ko aaya bi anyway donc léegi di wax awju billahi mina sheytaan rajim tamit baax na avant ngay wax aaya alxuraanu yàlla yi affaire iblis la anyway li ma bëgg a wax mooy lu baax bu la dalee Allah la moom moo ko wax mais lu bon lu la dalee tamit mais yow la ce qui veut dire que virus bi wala lii bu la dalee bu nekkee yow lu gën ci yow la par exemple day tax nga delloo si sa xel parce que am na xadis bu génn bu wax ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ne yàlla buy day indi yenn fitna yu mel ni ay kii nii ay yu mel ni coronavirus bi mu ne ñi nga xam ni par exemple ñu bon lañu ñooñu daf leen di nekk waaw fekkee waa saak min sayyatin fa min nafsika merci waay Ousmane waaw kii mooy sama sëriñ waa saaka min sayyatin fa min nafsika jërëjëf waay xam nga léegi mu ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ne bu ñi nga xam ni comme fitna mel ni coronavirus bu ñëwee dafa am ñoo xam ni mbir mi dafay nekk fitna daf leen di créer yàlla daf leen di punir quelque part mais mu ne les vrais croyants li ñu war a def wala ñoom li ñuy def mooy dañu toog ñu muñ ñu patient dañu toog déjà waroo jóg comme ni mu waxee beneen hadis waroo jóg nga dem ci par exemple dal na la biir Médina waroo génn Médina bu bon fii contexte bi moom contexte kër la ba dalee sa biir kër vraiment ci biir néeg bi bul génn sax néeg bi toogal ci biir néeg bi mais ñi la fay fekk si ñoom parce que dañoo sës bon contexte yi day changer donc souvent il faut ñuy contextualiser xadis yi yooyu ak aay yi par exemple benn instant ok c'est très important donc mu ne nga toog nga patient mais après bu nit ki deewee ci loolu après shahid lay nekk martyr lay nekk te martyr dafa nekk loo xam ni xam nga nit ñi dañu toog naan waaw mais la moo tax ñu war a rey Ousmane bin Affan ak ni mu baaxee woon ñu war ko assassiner lu tax ñu war a assassiner Omar ben Khattab Ali ibn Abi Talib lu tax ñu war a assassiner mais Omar dafa daan toog ne waaw mais Allah di ñaan Allah pour nekk shahid pour nekk martyr n'est-ce pas tellement nekk martyr dafa nekk lu rëy n'est-ce pas léegi ba doom ji Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu naan ko waa mais papa yaay amirul muminin yaay kii bi mënatoo dem guerre donc mais pourtant yàlla may na ko mu nekk martyr mooy muy jiite ñu ñëw rey ko foofu bi muy jiite suba teel muy jiite fajar ñu rey ko donc mu nekk martyr Ousmane bin Affan même chose xamoon na lii am rasulullah sallallahu wax na ko mais ne ko dañ lay jox benn yëre boobu buñ la ko joxee nit ñi dañ ko jéem a kis yow mais bu ko joxee bul mës a summi yëre boobu te pourtant wala moom dafa toog ne boo kenn dimbali même bi ñu nekkee Uhud ñu taxaw bi leen bi Uhud xam nga foofu moom dafa jaxasoon pour julliti ñu yëg ci montagne Uhud bi yëngatu il avait annoncé ne Uhud mu wax montagne bi na nga dalal xanaa xamoo ni kii moo fi nekk benn yonent ak benn sadiq muy Umar bin Khattab ak ñaari kii ñoo fi nekk ak ñaari martyr ñoo fi nekk ñaari shahid moo Umar moo fa nekkoon ak Ousmane donc il avait annoncé depuis bu yàgg xam nga léegi nag ñoom am na beneen bu gën a garaaw
mooy li may wax ni pour jullit ñu patient tamit yàlla xam ni parfois qadarallah li ñu naan qadarallah dafay am na yoo xam loolu peut-être nañ si ñëw après expliquer nu muy demee mais nit ñi comprendre loolu xam nga am na benn sahaaba bu rasulullah sallallahu alayhi wasallam mës a yónni mu yónni ko ci benn peuple benn clan pas clan benn tribu bu nekk fa xam ñoom foofu ay tribu yu bëri la woon ay waa Banu Hashim fii ay ñeneen ak Banu Adi ñu bëri ay Maxzum ak yooyu léegi mu yónni leen gars yooyu bon c'était benn tribu boo xam bokkuloon Quraysh quoi mais émissaire Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ñu trahir ko ñu rey ko mais biñ ko jamee xam nga la njëkk a wax yëkkati loxo yi ne alhamdulilah j'ai gagné mu ne j'ai gagné naa mel ni ko gagné PMI comme gars yi bu ñu gagné PMI wala nga am bac ñu résultat yi ñu joxe ñu ne la diw ñu tudd sa tur ni ngay naawee kontaan dañ ko jam dañ ko rey loolu la yuuxu mais terroristes yi tamit mais loolu la ñuy tordre moom mooy ñu nekk ginnaaw les organisations comme Al-Qaïda loolu la ñuy jël utiliser ko pour nax jeunes yi parce que xam nañ ni loolu mën nañ ko utiliser parce que dafa nekk lu rëy ñi comprendre woon dëgg xam nañu dunia bi du dara mais tamit ñoom xam nañ nekk shahid nekk martyr comme ku coronavirus dal nga patient ba yàlla def lu mu décider ci yow bu la yóbboo ngeen ñee ko ku mu yóbbu sa waa kër say mbokk dañ la ñee bu nekkee da nga appliquer li rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax mooy nga nekkoon ci yoon bi shahid bi fiñ ko rey ci guerre bi foofu lañ koy suul mais rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na ñoom instant bi ñëpp ñooy toog tëdd seen baab di xaar mais shahid yi ñoo ngi nekk ay oiseaux verts ci biir ay seen am ñoo ngi ko dugal ci ay picc yu verte de couleur verte ñuy nekk ci lampadaire àjjana yi ñoo ngi naaw dugguñu biir àjjana bien sûr kenn duggagul kii bi comme mais ñoom ñoo ngi naaw ci kaw noonu mais ñëpp a ko bëgg nekk ah comme ay jaafar ni ñu koy mayee ay ñaari laaf et tout xam nga radiyallahu anhu yooyu donc pour dire que ñun benn wax lañ mën déglu may wax rasulullah donc affaire bi il faut que les gens soient patients il faut que patience boobu am ñu bañ a ñu xam ne lépp lu dal nit ki yàlla alluwal mahfous la créé xalima la njëkk a bind ne nit ki fii ngay jaar bien que nag affaire bi dina changer parce que ay niveau la du benn xalima moo am de xalima yu bëri la rasulullah sax bi mu rañaanee nee na moo ngi dégg scribe yi di bind donc xalima ay niveau la ay niveau la quoi nit ki yenn saay feebar bi na la dal wala lu bon dal la wala lu kii ñaan daf koy changer parce que loolu mooy niveau ma scribe yi bu ñuy bind ñoom mais ñaan dafay changer mën nañ effacer bindaat information bi li ñu naan par exemple kii dafay guddal fan par exemple ñu ne nit ki yeewu suba teel par exemple di julli fajar tout le temps dafay yokk wërsëg information la boo xam mooy script yi nekk benn niveau inférieur par rapport ak niveau supérieur alluwal mahfous ñooñu ñooy changer information yi ci ay par exemple guddi laylatul qadr la nuit du décret ah mais nuit boobu la ñuy décider kii yu bëri mais liñ fa par exemple kan mooy gaañu kan mooy génn àdduna jour boobu kan mooy def lii kan lu nekk li lay dal ci lu bëri jour boobu lañ koy décider ma laylatul qadr right mais information yooyu mën na changer parce que niveau script yooyu di bind malaaka yooyu di bind ñoom feuilles yi ñuy bindee mën nañ changer information boobu yàlla ne année bi yàlla changer ko mais alluwal mahfous moom information bi foofu du changer li malaaka yi changer lépp lu ñu def ci suuf day fekk alluwal mahfous prévoir woon na ko mais alluwal mahfous kenn amu ci accès yàlla rek moo ci am accès donc kenn xamul li rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax donc nit ki lépp lu la dal xamal ni c'est parce que yàlla mais nag waxuñu nga bañ a fagaru waxuñu nga bañ a confiné wu waxuñu lépp lu ñu yàlla bi mu ñu joxee xel la pare ak ñun daf ñu jox xel après jeex na quelque part après doigt yi ok ñu changé kii yi mais tamit jox nañ la 80% de pour nga mën ci génn yàlla daf la jox xel yow doomu aadama bi nga pare loolu moo xam ni yow peut-être da ngay fàtte après loolu la defal mu yónnee la ay yonent yoo xam dañ lay fàttali mais yonent yooyu yàlla moom ci ay décret ak décision am ak ay loi am yonent yooyu du ñu dund éternellement seen durée de vie dafa limité amul benn yonent bu dund fii 5000 ans bien que temps ñoom non yonent yàlla noo radiyallahu anhu alayhi salaam ñoom seen temps prêché na 900 yàlla ne 900 ans plus 50 maanaam 950 ans n'est-ce pas mais ci biir loolu après génn na àdduna donc yàlla
créé benn yonent jox ko xel après yónnee ko ay yonent mais yonent yi dañuy génn àdduna mais après léegi nag il faut mu jox ko loo xam ni ci yërmandeem loo xam dina nekk ak kooku pour toujours mooy lan mu jox ko ay livre jox ko livre mooy livre yi ñuy jox ni mooy ay alxuraan ak ay kii ko génération bu nekk ak mu yonent yi ñu jox ay livre n'est-ce pas ku nekk jox Moussa jox nañ ko Tawraat Isa Injil ñun bon comme ñun lañ jàpp en tant que jullit mooy résumé yooyu yëpp mooy mise à jour mooy update Tawraat ak Injil ak ay tawhid bi nga xam ni moom la parce que ñi bon dañ naan 4 livres rek la ñu wàcce mais suuf fi Ibrahima wa Moussa Ibrahima amoon na livre kon xam nga ci parchemin yi donc c'est peut être tawhid kese la woon mooy unicité yàlla loolu la prêché mais ñoo ñëpp livre prophète yëpp xam nga prophète yu bëri messager yi laay wax ñoom jox nañ leen livre quelque part bon xamuñu nag ci kan la exactement mais yàlla jox nañu livre boobu Jésus bi mu ñëwee mu ne Jésus mu ne ses disciples am na li ay information yi ma yor pour yéen mais instant mënul leen ko yéen xajul seen bopp noonu laa ko mën a misaal ci misaal mais nag Paraclitos dina ñëw ñun boog loolu suñu croyance ñun jullit la xam nga mooy Paraclitos dina ñëw Paraclitos mu ne bu ñëwee dina leen andil loo xam dina nekk ak yéen pour toujours maa ngi dégg benn jour Cheikh Khalid Yassine mu joxe ci benn exemple bu patent mu ne boo leen jëlee dañ jël alxuraan bi nekk ci adduna bi yëpp ñu jël bible yi nekk ci adduna bi yëpp ñu jël Torah bi nekk ci adduna bi yëpp ñu jël lépp luy livre saint ci adduna bi ñu jël ko ñu taal ko xam nga ñu taal ko ñu lakk ko ñu sànni ko ci géej gi mu ne une seconde laa demee une minute alxuraan bi dañ koy indiwaat une seconde alxuraan bi dañ ko indi parce que bii paa yàlla ci dënn yi la ko denc donc Jésus loolu doon wax mu ne dina wax ak yéen dina leen indil loo xam dina nekk ak yéen pour toujours pour forever dina nekk ak yéen alxuraan bi rek tey la ñu denc da ngay dem village bi gën a kii ci Sénégal nga ñëw am na ci xale yoo xam ne dañ ko denc seen dënn loolu laa doon wax gars yi yenn gars yi bu ma xulóoyee ak ñoom sax dama naan rus naa alxuraan bi nekk sa biir dënn parce que tamit bibliothèque la gars bi bibliothèque la xam li ma la wala xadis yi nekk si biir dënn waa ji il faut ñu koy rusee nit yi tamit xam nga ñu mel ni ñoom Awa Sey nuyu naa lu baax macha allah xam nga donc ñooñu alxuraan bi yàlla daf ko def seen dënn donc mun na lu mu dee dañ leen di rusee loolu quoi ñoom tamit ñu war ko rusee alxuraan bi n'est-ce pas donc pour revenir loolu yëpp li ma expliqué c'est juste pour dire que am na loo xam ni li nekk ki defal li nga war a def rek defal li nga war a def boo defee li si des bàyyi ko ci loxo yàlla dunia bi du daara waaw souffrance day am et tout ñun dañoo ragal souffrance mais mën na am nit ki du souffrir dañ koy gis nii muy mel ni kuy souffrir fekk souffrirul au fond loolu day am yàlla rek moo xam yàlla par exemple dama naan Asia Rabia bi ko Firawna di rey balaa xeer bi di ñëw ci moom mais yàlla Jibril malaaka ma yóbbu na ruur bu yàgg mais ñun bu ñuy xool dañu naan waaw non affaire bi dafay horrible right mais avant muy egg si yëgul dara kii bi dem na yoonam ruur bi dem na yoonam donc yooyu dafay am yàlla mën na la aar ci kii bi ci tout mais nag encore une fois fagaru parce que yàlla daf la jox xel xam nga daf la jox ñu benn livre boo xam ni ah baqara la commencé mooy la vache mooy instinct ak réflexe jeexee annaas moom mooy les hommes donc début mën nga nekk instinct réflexe mën nga bañ a comprendre lu bëri mais nag il faut nga traverser alxuraan bi nga jàng lan la wax moom lan la joxe comme ordre lan la wax xam nga lan la wax nga comporté wu nee na la ay sourate Nuur balaa ngay dugg fëggal même ay frappé avant d'entrer nee nañ am na benn juif day wax parce que bu ñu waxee alxuraan dañ ciy boole xadis yi benn juif mu ne benn jullit benn sahaaba mais non mais yéen seen yonent bi quoi mais moom gars bay dugg douche sax dafa lay wax li nga war a def même bay dugg douche bay dugg ci ay toilettes tellement bàyyiwul dara li ñu soxla yëpp jox nañu ko mais nag il faut nga dem vers l'information loolu mooy tax nga strong parce que information bokkee mais mën na am laa wax de parce que li ma jàpp mooy man bokk personnellement peut-être mënu ma ko démontrer à 100% mooy man dama jàpp ne virus bi dañ ko créé xam na kan mooy boromam deret bi muy daw cellules yi xam nañ kan mooy seen borom ah asalaamaaleykum wa rahmatullah boo ko waxee am na benn japonais bu ci def ay études mooy ndox dafa émotionnel mooy molécule de H2O quoi xam nga ndox ñaari molécule d'hydrogène ak molécule d'oxygène la donc dafa émotionnel te yàlla moo ne lépp ndox lañ ko defaree mais le japonais là dem nañ nga def recherche bi Facebook YouTube di ngeen ko gis qu'est-ce qu'il a fait dafa jël
ay molécule ndox la jël kii molécule ndox la jël quoi ndox nii mu ciy wax ay kaddu mais il a remarqué que bu waxee kaddu yu ñaaw par exemple wala mu tudd yenn tur ñoo xam ni ils étaient un problème pour l'humanité mu ñëw par exemple mu ñëw asalaamualeykum comprendre mu ñëw na asalaamualeykum que la paix na nekk ci yow xam nga la jàmm ngeen yendu par exemple mais après mu cristalliser ko mais bi mu ko cristalliser mais dafay gis molécules yi mais jël ay forme yu rafet macha allah forme yu rafet mais mu remarqué ni bu ñëwee ne dama lay rey mu koy tourner di ko répéter dama lay kill wala dara mais après affaire ay molécules yi bu ko cristalliser ay forme monstre lay jël mais dañ ko jox sax d'ailleurs entre parenthèses ñu joxoon nañ ko zamzam pour mu cristalliser ko dafa jël zamzam bi pour dire que ñu ne alhamdulilah la ñu war a wax zamzam bi la jël mu jël ko mu jéem ko cristalliser mais mënul fexe ba cristalliser ko def na lu ne ba plus tard benn 1000 litres la jël 1000 litres de ndox 1000 litres ndox la jël ak benn goutte zamzam mu teg ci zamzam parce que zamzam bi lu tax mënu ko woon cristalliser chaque fois bu ci defee ci ndox bi rek zamzam bi lépp day nekkaat zamzam comprendre nga léegi bu mu jëlee benn goutte bu ndaw mu boole ko 1000 litres d'eau mu cristalliser ko mais ay molécules yu def ay par exemple molécule bu defee Z ay ñaari Z lay def par couple quoi comme zam bu defee par exemple molécule ya bu defee benn rond par couple lay nekk ñoom ñëpp par exemple bu dee forme A ay ñaari par ñaari A lay nekk bu jël forme B par ñaari B comme zam ni mu nekkee ZAM B bu ñu ko bindee en français loolu di vrai kéemaan quoi xam nga di wane ni li ñu ci wax dëgg la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax day gën a confirmer li mu wax n'est-ce pas donc pour ñi ñu comprendre que nit ki yow sa biir yaram lépp lu fay composé xam na kan mooy boromam doful parce que bu ñu ñëwee toog ñu ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañ ko jàpp fële bi mu demee Taïf ñu dóor ko ñëpp a gëm histoire bi n'est-ce pas jàng nañ ko mu ne malaakal jabal malaakal montagne yi bi mu ñëwee lan la wax Jibril mu ne ko malaakal montagne yi nee na nga wax léegi waxal léegi ñu crush waa Taïf waxal léegi ordre bi waxal li nga bëgg mais non mën na am seeni sët jaamu ma seeni sët plutôt topp ma jaamu yàlla topp islam astafurlah wax ma moom ñu jaamu ko na leer loolu na leer yàlla taw jaamu yàlla ak moom mission am donc ce qui veut dire que même malaakal même montagne bi nga xam ne ñun bu ñu xoolee montagne la ñuy gis montagne boobu xam na kan mooy boromam xam na lu tax ñu créé ko n'est-ce pas ay law anzalna haazal qur'aan ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddiqan min xashyatillah ah yàlla bu waxee loolu naan alxuraan bu ñu ko wàccee woon même ci montagne nga gis ñu kii ndax tas quelque part scramble juste par ragal yàlla à cause de ragal yàlla parce que dofuñu donc montagne bi ñu ko créé cellule bi tey noonu lañ ko créé tissu bi noonu lañ ko créé organe bi noonu lañ ko appareil bi organe bi noonu lañ ko créé enzyme yi nekk sa biir yaram hormones yi ñoom ñëpp dañ leen a créé xam nañu kuy seen boroom dofuñu xam nañu boo waxee bismillahi rahmaani rahim xam nañ ko dofuñu parce que ay créatures lañu comme ñun ñoom mën nañ leen jox intelligence comme ñun ni ñu joxal intelligence parce que yàlla parce que nee nañu bon c'est créature yëpp li yàlla créé ñu ne kan moo jël bëgg jël responsabilité jël intelligence doomu aadama bon c'est à vérifier nag parce que gisuma xadis bi sàmpa dama ko yàgg dégg rek ci mag ñi xam nga bu fekkee ne loolu am na mais justement dañoo ne léegi kan mooy jël responsabilité jël intelligence comme yàlla bon nee na alastu bi rabbikum mu ne xaalu balaa daf ñu laaj est-ce que du moom mooy suñu yàlla ñu ne wéy mais tey am na ay athée fan lañ ko bindee woon après dañ ko effacer suñu mémoire donc am na yoo xam ni peut-être bi mu amee ñun yonent bi li mu wax loolu la ñuy topp quoi xam nga donc ñun ñu comprendre il faut ñu comprendre tous ces détails là il faut ñu xam ñun ay responsabilité jël intelligence bi ñun la ok mais tamit leneen lu xam ni intelligent wul créature divine la maa ngi gis léegi benn ay affaires yu bizarre yu am yoo xam ne doo comprendre ñu ne ñu wane dama gis léegi image yi defe naa Noble moo ko publier benn fas waxuma la sax côté di religion méta waxuma yooyu mais côté Afrique ñun Afrique ay connaissance doo ko mën a expliquer benn fas moo feebar image yaa ngi ci Facebook bi et Noble boo ko mënee partager après dina baax xam nga ñu ne dafa am lu ñu gëmoon ñu ne
bu jigéen bu vierge jegee fas bi day jóg mais gars yi filmer ko mais fas baa ngi tëdd feebar mais ndaw si tëdd jéggi fas bi jóg dem yoonam noonu nan lañ ko mën a expliquer xam nga nan lañ mais am na explication ñun ñoo ko xamul pour dire que yàlla ay mbiram xam mais y a une explication quelque part scientifique bu ñu mën a teg mais c'est ñun ñoo ko xamul parce que ñun melu ñu ne comme tubaab yi ñoom par exemple yooyu dañ koy topp dem ba xam par exemple côté énergie lan la man you know am na connexion quelque part yooyu il faut nga def ay recherche dans le monde des énergies di ngeen comprendre peut-être li am nga mais pour dire que juste gars yi bu ñu paniquer li may wax ni yëpp c'est juste pour que nit ñi bañ a stresser parce que stress mooy suñu premier ennemi wallahi ku ci stressé yaa ngi gën a may virus bi doole parce que système soxlawul stress dafa am ay hormones yoo xam ne ñoo ngi suñu biir système ay cortisol wax naa leen keroog ñooñu yàlla moo leen créé dugg leen système bi mais tamit ay personnes mën nañ nekk personne quelque part pour ñun mën nañ nekk un problème pour ñun par exemple ay adrénaline gisoo par exemple nit bu meree tubaab yi dañu naan bon y a eu une poussée d'adrénaline là xam nga mais parce que nit bu meree adrénaline bi la quoi adrénaline le système bi di sécréter mais il faut mu dégg li ko merloo ñu saa ko ndey mais nopp wala mu gis lu ko merloo n'est-ce pas léegi nag bu meree adrénaline bi bu amee une poussée nit ki mer parce que adrénaline boobu bu génnee mais benn instant moom mën na indi ay problème aussi feneen parce que am na lu muy inhiber pour moom mu mën a génn mu mën a am doole léegi nag nu ñuy fajee adrénaline boobu bu bañ a génn rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na ku ñëw ne ko dama bëgg nga jox ma conseil mu ne ko bul di mer waaw Babs Bozak am nga mu conseil boobu la ko jox mais ok léegi da nga naan pourquoi mu ne ko bul di mer mais c'est parce que bu meree adrénaline mooy génn pourquoi mu naan ñu jox yenn conseils ñu ne gars yi par exemple keroog maa ngi ko fi expliquer bon par exemple boo leen seen xel bu nekkee ci jigéen woor leen pourquoi ñu naan woor leen mais pour équilibrer milieu intérieur bi parce que hormones yooyu nga xam ne ñooy yóbbu sa kii si affaire sexe comprendre nga il faut ñu évacuer ci ay nelaw bu nelaw bi ñëwul mais nga woor parce que boo wooree am na yeneen système yu ëpp doole ci biir système bi yoo xam ni ñoom ñu gérer leen mooy gën nekk priorité par rapport ak sexe bi par exemple yow tey boo xiifee doo tal jigéen de wala xanaa nga am problème nga am problème kii mais nga xiif bay bëggee sa biir bi amul dara defe naa di nga tal leneen de du dëgg donc yooyu pour dire que stress bi nañu fexe ñu bañ a stressé nu ñuy bañ a stressé mooy ñu fexe jege ay alxuraan bi nañ koy lire nañuy lire wala di déglu Mokhtar Diallo ok kii sama waay la Mokhtar Taboy kon nañuy fexe di déglu alxuraan bi nañu fexe di dugal di répéter damay gën a développer foofu sax ñuy répéter ci suñu subconscient yi programme yoo xam ni bu ma xoolee benn xeer ni sama xel day dem ci yàlla ci ordre am yeeg ci li mu bëgg ñu kii mooy da ngay fexe nga déprogramme subconscient sa paradigme parce que paradigme comme ni ñu ko yàgg a waxee ay habitude kese la yu nekk ci biir subconscient bi un ensemble d'habitudes ay groupe habitude par exemple boo dakkee habitude boo ne reeree boo saa yoo lekkee ceeb naan ataaya non saa yoo kii il faut nga tox benn Marlboro par exemple xam nga programme boobu noonu mais benn programme la mais da nga koy répéter yow donc saa yoo añee da ngay tox Marlboro xam nga donc yow léegi da nga koy installer sa subconscient te yàgg nañ leen ko wax nañ leen subconscient bi dafa am doole moom mooy contrôler 95% de doomu aadama bi li ngay def 95% de li ngay def donc confinement bi nañu fexe ñu programmer ñu déprogrammer yenn yi mais ñu programmer fa programme yoo xam ni dafa am doole parce que par la répétition rek la par la répétition noonu la ñu programmer subconscient mooy di répéter benn action boo tàmmee jàng alxuraan nga koy répéter ba mu kii sa subconscient xam nga léegi boo tàmmee def lu baax ngay répéter di ko répéter mais boo tàmmee lu bon lu taxal fa naan bone ko woowetee n'est-ce pas lu bon dañ koy tàmm parce que da nga ko installer sa subconscient donc confinement bi mën nañ ci profiter mais di déprogrammer yu bon yi parce que léegi ça fait peur ku nekk tee mën nga dem ñu delloo suñu xel ci yàlla quelque part donc ñu indi ay programme di répéter de bons programmes suñu subconscient yi xam nga gars yi dañuy foo naan waaye gars yi de temps yi moom dañoo kii seen jabar yi waxatuñ dara mooy ñu daan génn guddi di plané jeeg affaire yooyu léegi nag ñoom léegi kenn doful gars yi même bu ñu bàyyee seen jabar xam nañ ne baaxul
du question ni ñoo tay ndi non non xam nañ ni baaxul ko fii kenn def lu bon xanaa nga dem ba gumba ci xol carrément xaswatul xalb li ñu naan xaswatul xalb loolu sax xol bi dem ba non mais gaañ yow da ngay tux cigarette xam nga ni mais booy kañ laay bàyyi tux gaañ cigarette bi kañ laay bàyyi chaque fois loolu ngay wax yaa ngi tux mais ba nga bàyyi yaa ngi kii mais saa yoo njaaloowee par exemple ñëpp fii gars yi ku si njaaloo nañ waxante dëgg ah ku ci nekk booy benn instant jamono ci gars yi di nekk ci di jaaxaan ci mbalit mi après da ngay am iman bu nekk ci yow da ngay am ay regret kenn doful ku nekk am nga au moins un petit peu iman ci yow di nga am regret quoi peut-être suba gi après Iblis dugal la nga defaat ko mais quelque part yow si sa biir xol mais attendez gars yi duñu ay nit yu bon tamit xam nga sénégalais yi n'est-ce pas léegi nag ñooñu noonu nañ ci profiter pour andi programme yu baax mooy jël ay de bonnes habitudes parce que subconscient bi bon pour m'expliquer leen ko peut-être simplement pour mu gën a leer defe naa exemple bi may tàmm joxe mooy yow booy dawal oto jour bi ngay njëkk a jàng dawal oto jour bi ngay bi lay jàngal dawal jour bi lay jàngal dawal xam nga booy dugal vitesse yi da nga naan bëm dugal premier mais da ngay xool premier bi est-ce que dugg na da ngay concentré parce que conscient bi mooy joué nga bës accélérateur ndànk yaa ngi xool kii bi speed limit bi vitesse limite bi lan la da ngay xool di xool mais da ngay ti fais attention à beaucoup de détails quoi mais comment se fait-il que 6 mois plus tard bi nga mënee dawal yaa ngi dugal bëm da ngay dugal vitesse yi nekk si téléphone bi di plané waaye jaay faay boy fils xam nga plané boy naan waaye mais xalaatatoo ni nga doon dugalee premier deuxième troisième xalaatatoo ko mais affaire day dugg naturellement quoi xamul tax parce que bi lay jàngal dawal programme bi yaa ngi ko doon subconscient bi yaa ngi fay dugal programme pardon yi mooy ni ngay dugalee premier deuxième mais da nga ko doon répété yaa ngi répété premier nga daw yenn saa yi nga juum affaire bañ a dugg après nga kii nga ngër mais lan la suba nga ñëwaat répété waat programme bi nga koy répété di ko répété léegi nag subconscient bi nangu na ko comprendre nga subconscient bi nangu tu n'as plus besoin de indi conscient pour xam non mais moom day dawal programme parce que dafa autopilote subconscient bi dafa autopilote par exemple yenn saa yi dafa mel ni yenn saa yi ngay julli ngay non tey booy xoolal non tey moom booy vrai julli laay julli kay damay ñëw concentré wu ci yàlla booy xam nga ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin nga dem di rester ba am foo egg nga am foo egg rek waaye bon premier mën nañu wax premier raxa bi génn nga ci xalaat yàlla rek nga xalaat parce que dañu naan day xalaat safara ak àjjana n'est-ce pas pour nga mën a concentré wu léegi mais deuxième raxa bi nga toog bu yàgg daan mais gain sa mbaayande nga ne fan laay jëlee dépense fan laay jëlee lii programme boobu par exemple yow programme dépense beeg yooyu c'est que moo ëpp doole mais léegi subconscient bi programme boobu moo ëpp doole ci moom moo tax dafay bàyyi programme bu conscient bi parce que yow tey nga ne booy non tey moom tey nga wax de damay concentré wu si julli bi mais bi ngay wax tey damay concentré julli y a d'autres programmes ci subconscient bi yoo xam ñoo ëpp doole programme yi nekk ci conscient bi parce que conscient bi 5% rek lay contrôler n'est-ce pas parce que te programme bi bu bees la parce que tey nga ni damay léegi nag yow premier raxa nga concentré wu mais deuxième raxa bi pourquoi ngay plané génn ci julli bi fàtte ni kii parce que kële dafa autopilot te moom 95% lay contrôler te dafa am doole donc day këf programme tey damay concentré wu ci julli bi andi la ci programme moom bu ko neex ci yi nga xam ne yow yaa ko denc ci biir waxande boobu ñu tuddee subconscient bu ko neex la siy jël tu vois je veux dire donc benn instant après yow léegi nag pour pallier à cela ni ngay def mooy programme yi la amal njëriñ ci sa adduna da ngay fexe nga koy répéter par répétition nga ci mën a génnee mooy programme yu am solo yi ci sa dunia yu la ëppal solo programme booy safara xalaatal gay xalaat safara chaque instant loo gis ci adduna bi nga ne gay non bu ma lekkee kii bi riba bi non damay dem safara programme safara bi la xoolal nga demaat ba mu yàgg benn waay par exemple yaa ngi jaay boutique waa ji wecc la mu ëpp 10 francs ngay non waaye non bu ma ko delloo luy booy yàlla moom may xool mais programme yàlla moo ngi la tiim boole na la ak ay malaaka ce programme là da nga ko war a di répéter tout le temps xam nga répéter ko tout le temps parce que noonu ngay programmer subconscient donc benn instant comme que contrôler au subconscient bi même bu nekkee génne na la ci programme julli bi par exemple julli tey damay julli sérieusement mais benn élément de julli laa xalaat benn élément bu connexion ak yàlla lay xalaat mooy lan élément wu safara ci lay concentré wu mais même bu la këfee même bu këfee programme boobu xam fan lay dali ci beneen programme boo xam ne ci jaamu yàlla lay bokk
day jóge ci programme woor rek dal ci programme julli parce que ay programme yu am doole rek ñoo am kii boole xool nitu yàlla yi ñoom wàllu yu yàlla yi ñoom loolu la seen environnement la d'abord xam nga dañu fexe ba seen environnement yëpp ay programme yu baax lañu yéen a ngi fàttali ki amoon ki rayoon 100 nit yi mu rey ñaata dafa rayoon 99 personnes xam ngeen histoire bi raay mu rey 99 personnes rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko doon nettali mu ne après waa ji mu ñëw ci benn nit bu baax ne ko benn nitu yàlla quoi man dama bëgg a tuub parce que def naa dégâts bii rey naa nit njaaloo di sulli ay ne whatever lu bon yu bëri laa def mooy nag léegi li ma bëggoon mooy nga jox ma conseil nan laay def waa ji ne ko saa waay da yow Medzoña mu ne saa waay da yow sa affaire yow moom kenn mënu si dara yow moom wax dëgg yàlla perte nga yow moom wax dëgg yàlla li nga def nii yëpp xam la def mu rey waajooju mu éliminer ko mu nekk 5e defe na si je me trompe pas léegi après nag mu dem beneen dëkk boo xam ne mu fekk fa benn sage boobu sage bi ne ko am na benn dëkk bu nekk fële dëkk boobu boo fa demee yàlla mën na mu baal la sa kii mais dëkk bi mu ko doon conseillé dëkk boobu ñi jaamu yàlla rek lañ fay def amul leneen ay nit yu baax a fa dëkk di jaamu yàlla mu conseillé waa ji ne ko demal dëkk boobu mën na am après far ci yoon bi la génn àdduna mu génnee àdduna malaaka bon pour wane ni gars yi dañuy wax malaakal mawti mais malaakal mawti ay armée la yor comme Jibril bu yeen di waxee bi ay armée la yor xam nga du benn malaaka mais ay armée dañu ànd ak armée donc bi mu ñëwee ak armée am ñiy jël ruu yu bon yi war naziyaati xarqan surtout naziyaat ak ñi jël si ruu yu baax yi nit yu baax ñi ak ruu yu bon yi ñaari armée yi daje fa ñi ne non waaye dañ koy yóbbu parce que ku bon la woon bon pour résumer damay résumer rek parce que du loolu mooy objectif kii bi mais yàlla moo mujj a faral waa ji ne yàlla ñu ne nañu yóbbu affaire bi ci yàlla ne ok nañu mesurer distance bu nekkee tuuti moo ko desoon pour mu egg ñu baax ñi ñoo koy jël parce que ku baax di eggoon na presque tout pare xam nga bu nekkee distance bi bu kii la mais dañoo ne borom xam-xam yi am na ñu ne yàlla dafa rétrécir la terre pour faral ko maintenant par rapport ñun li ñuy expliquer fii mooy lan mais kooku daf ko conseillé mu dem ci dëkk boobu mais parce que dëkk boobu mais programme baax rek moo fay daw en boucle benn programme moo fa am mooy lu baax rek lay gis en boucle loolu la ko borom xam-xam bi expliqué en fait mooy sa programme yu bon yi nga doon rayaate parce que kii nee na ko yow xamaluma daal rek mu rey ko parce que subconscient am programme bu am doole buy dafa dem ba rey du dara ci moom parce que ce programme là est installé dans son subconscient am doole moo tax du am ko léegi nag il a besoin de reprogrammer subconscient am maanaam mu dem bu demee programme yu bees yi mën a déprogrammer programme rey yeeg yooyu mais pour loolu ma nekk mais par la répétition il faut muy gis tout le temps nit yi def lu baax loolu moo tax rasulullah sallallahu alayhi wasallam benn instant mu ne prisonniers yi mu ne jàpp leen prisonniers yi mooy prisonniers Badar yi mais ñaata ñoo ci génn après bi leen libéré ñu dem ñëwaat tuub ne dañoo bëgg nekk jullit pourquoi parce que autour d'eux ils n'ont vu que ay programme yu baax rek lañu gis mooy ñu gis sahaaba yi ñëw jox leen seen lekk ñoom ñu toog ñu gis mais après dañu naan mais religion yi ban religion la rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci boppam ni mu nekkee modèle ah ku nekk autour de rasulullah sallallahu alayhi wasallam mais day déprogrammer ce subconscient ñaata ñoo ñëw ci wetam ñëw pour rey ko mais buñ ko jegee rek ne wallahi yow yonent yàlla nga am yàlla moo la yónni parce que autour de lui mais tout ce qu'il dégage c'est ay programme yu baax kese lay dégager même ñoom biñu nee dañ koy rey sax benn instant seen xaalis nu moom lañ ko dénkoon seen alal personnel al amin du noonu lañ ko tuddee al amin mooy moom en boucle lu baax rek mooy ku ñu wóolu kii dañ ko wóolu moom sa xaalis du ko coop en boucle moom da lay won ci lépp daf lay won ni moom bon bien que moom beneen kii la beneen domaine la quoi mais exemple la rek pour dire que gars yi bu ñu fàtte loolu mooy profiter ci confinement bi pour déprogrammer subconscient yi dugal fa programme yu baax léegi damay revenir ci ni ma commencé mooy te loolu parce que dafa ma amal solo trop mooy suñu système yi nekk ci salon yi fii ci Amérique ak dëkku kii yi bu leen lett kenn bu leen xaalis bi jaral ngir di jël ay clients seen biir kër yi bu leen ko xaalis bi jaral tëj nañ salon yi ok mais bu leen ko jaral bu mu leen ko jaral xam nañu ay jàmbaar ngeen yàgg ngeen ñafe et tout mais bu leen jël benn client seen kër yi Amérique instant bi la situation dafa alarmante gars yi ñoo ngi dee comme ay mouche sànq waaye naa vidéo bi naa ko publier après pour damay wax pour ñiy soog a dabe quoi li ñu commencé mooy dañoo wane Brooklyn gars yi ñu leen di dugal ci ay camion frigorifique
ay corps la ñu dugal ci un camion frigorifique pour sànni ji leen pour suul leen foofu la Amérique toll tey mooy Brooklyn dañoo dem ba mënatuñu contenir mbir mi donc situation bi doy na waar down south bi noonu la demee te tamit gars yi ñu bañ a xalaat gisa bu nekkoon mbir mi du bañul comme nit ñi naan non li punition divine la nangam góor jigéen ñi bla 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 bu doon loolu Las Vegas mooy njëkk a kalaate Las Vegas mooy njëkk a am problème bu doon loolu kese Las Vegas moo li yu bon yëpp whatever happen in Vegas stays in Vegas pourquoi ñu koy wax mais lu fait que Las Vegas de New York gën a kii parce que affaire bi nit ñi nekk ensemble jegante bi la bañ loolu kese la amul secret bu nekkee fi ñu koy yóbboon loolu la fi ñu koy waxee loolu la oustaz yeeg yooyu fi ñuy waxee loolu la da ngay gis benn oustaz benn instant daf may dañu kontaan ci sax yàlla créé doomu aadama yi quoi dama koy gis démb si télé bi dañu jël nga gis benn oustaz yor mais gars yi dañu garaaw quoi démb maa ngi gis Sénégal bëgguma tudd tur yi mais gis naa ñaari oustaz am na benn waay bu sant Sarr la whatever mais on est qui sont contents pour dire dañoon daf loon ñëw yàlla kii leen yàlla dóor leen yow tablette bi nga yor yow ñi nga xam ne yaa ngi leen di xas mooy tubaab yooyu ngay xas noonu naan dañoon def lu bon yàlla dal seen kaw nangam expliquer tablette bi nga yor ñoom ñoo liggéey ñoom la ko yàlla jaarale pour nga yor tablette bi mën a wax ak nit yi YouTube bi nga yor ñoom la nga taxaw di leen amin xam nañu am na lu bon yàlla day punir mais cela ne signifie pas que da nga war a yéene nit yi na parce que yenn saa yi ñi nekk côté diine bi loolu mooy seen erreur yenn saa yi dañoo ñëw mais ils sont contents quoi xam nga mais ci biir loolu ñun feebar bi moom ñuy dal te créé wuñu tablette li tax information bi di jàll ñun moo ngi suñu coronavirus moo ngi biir Sénégal moo ngi biir Màkka peut-être xaw ma vérifié wu ma ko peut-être moo ngi biir ay ça n'a rien à voir benn instant sahaaba yi dee nañu comme ni ma ko Abu Ubayda al-Jarrah mooy ki nga xam ne moom la Omar Ben Khattab ne bu doon moom ñeme na ne Abu Ubayda na ko remplacer ci xilaafa bi moom bu paree ci xilaafa bi parce que kooku la Rasulullah sa tuddee al amin ku ñu wóolu kii mu ne Omar Ben Khattab wax loolu te xool xam la moo ko rey peste moo ko rey la peste moo ko rey donc dañu xam affaire yi xamuñu kan moo baax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na am na benn jour Usaama Ben Zayd dafa ñëw moo quelque ansaar ñu gis ñuy xeex ak ennemi bi ñuy xeex ennemi ñu gis kenn ci ennemi yi moom bu gars yi di attaqué moom mooy jiite attaque bi bu gars yi di replier moom mooy mujj benn waa ji mën xeex waay benn yéefar ñu ne dañuy dem defal ko embuscade kii waa ji xam nga kii waa ji quoi créel waa ji quoi far ñu dem effectivement ñu rey waa ji mais waa ji avant muy dee mu ne ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah après ñoom ñu ne ko biñ la jekkoo ngay soog a wax loolu léegi nag bi ñu demee ñu rey waa ji bi ñu demee rasulullah sallallahu ñu nettali ko mais dafa mer ne nañ ba kanam bi xonk ne est-ce que da ngeen ko rey ñetti yoon ñu ne waaw mu ne est-ce que yéen dugg ci xolam est-ce que yéen a dugg ci xolam pour xam ni il était sincère ou non tey jii les gens sont en train mu ne moom yónni wuñ ko rasulullah pour muy dugg ci xolu nit yi non donc tey les gens sont en train de se repentir yàlla bu nekkee dafay ñëw pour punir adduna bi yàlla soxlawul ay virus avertissement lay jox nit yi yàlla doole la doole yàlla day wane dooleem aad yeeg chamuud yi fan la jaar ak ñoom ay firawna nee na junudam yi lu nekk mais en masse bu defee bu ko defee ay junudam ay arméem xoolal bu ñuy ñëw wallahi ay milliards de ngay gis du nekkati ay virus yu visible ngeen di gis mais da leen di jox ay avertissement pourquoi donc ñi nekk si diine bi tout le temps ils sont là à benn instant dañ war a ñaanal nit yi ñaanal leen doomu aadama yi moo gën amul tubaab amul kii yàlla moom doomu aadamaam moom yëfam ba pare nag moom yëfam ba pare yow parce que ñooñu am lu ñu def yow nga ni da ngay ñëw di créer ñooñu moo ko moom lu ko neex lay def ko neex lay baal ba pare yow ngay ñëw ok c'est vrai que adduna bi ñi ñaa ngi jalgati mais ci programme bi la bokk il faut Imam al Mahdi ñëw bu ñi jalgatiwul Imam al Mahdi du ñëw Isa ibn Maryam du ñëw Yaajuj ak Maajuj dañ ko tudd ci alxuraan bi il faut ñi jalgati il faut ñoom ñu ñëw parce que bu ñu ñëwul ñooñu nit ñi bu ñu deful nii mais Rasulullah li mu wax yëpp kon day mel ni du dëgg dafa am yu bëri yu mu wax mais il faut mu am
mais nag c'est pas à nous de dire que c'est X Y ou Z ou un peuple benn punition am mais nañu yërëm doomu aadama yi mais il faut que ñenn ñi nga xam li sam benn gars bu bees nee na booy gars yi dañoo mel ni booy caabi àddina bay dañ ko tax seen digg gars yi seen digg lañ tax caabi àjjana xam nga mais loolu mooy problème bi ah il faut ñu ñaanal toute l'humanité yàlla nag après mooy tànn kan la ci kii kan moo ci moom loolu domaine am la moom mais ñaanal leen toute l'humanité instant bi mais naan waaw da ok c'est vrai que war nañ wax nit ñi nañu delloo seen xel ci yàlla loolu c'est clair mais quand même am na nu ñuy waxee boy di xaw gars yi ñoon daf lu mais kenn come on man come on yow ñooñu noonu yow yàlla tànnu la ci dara booy seet amul dara loo fi def yow outils yi ngay liggéeyee sax pour def sa daawa ñooñu la ko yàlla jox chinois yooyu noonu ah ñooy lekk ay whatever mais ñoom la yàlla jox xam-xam bi parce que chinois yi moomuñu xam-xam bi yàlla moo ko moom te ñoom la ko jox léegi nag yow laaj da nga war a toog nga laaj sa bopp mais la mu tax yàlla joxuma ak ni ma koy jaamoo yëpp après nag moo war a tax nga war a teey ñaanal gars yi mais c'est vrai que nag il faut encore une fois wax nit ñi nañu dellu ci yàlla mais faut pas globaliser généraliser comme ni ma ko waxee bu nekkoon loolu moo am Amérique fii ah mais du New York parce que New York bëri na ay jullit bëri na ay jàkk Las Vegas peut-être benn jàkk lay am Atlanta Njaay bi ah xam naa Njaay ni dañuy wax dara wala ñu def Atlanta Diop bokk Atlanta bi ah xam ngeen ñaata góor ngeen di romb Atlanta nga def ni góor la nekk di jigéen la astafurlah ñaata jigéen ngeen di romb nga di non jigéen mi ndekete góor la dem leen Atlanta ñi nekk fii xam nañ li may wax travesti yi comme dem leen ci moolu Atlanta yi jigéen yu bari góor lañu duñu jigéen duñu jigéen you know so nañu waxante dëgg waa Chine Bouddha la ñuy jaamu ak Corée du Sud Corée yooyu ay Bouddha la ñuy jaamu tey ñoom amuñu sax benn cas comment ça se fait tey Sénégal tey kenn deewagul donc mbir mi dafa bizarre mën na am ay manipulation la def ci virus bi loolu yëpp mën na am moo tax instant bi nañu def ay doigts mais ñeneen ñi lu baax mais encore une fois jàppalante bi quoi nañu jàppalante gars yi ku nekk jàppale moromam xam nga waxtaan bi moom boo ko toppee defe naa day gudd trop dinañ fi ubbi ay tangent waxoon naa nag man freestyle laay demee am na ñoo xam peut-être ils vont dire mais Matar day ubbi fii génn dugg fee man freestyle la te encore une fois nous restons dans l'idée générale idée générale bi rek la ñuy topp Baba Diallo yow nga plané ba heure bi soog a ñëw nuyu naa leen yéen ñëpp sama gars yi Adam Scott namm naa la mon frère